ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne yu am. ginnaaw ba nu santee sunu boroom jullit yonenteem ba sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan mucc ak xew yàlla nekk ci ñoom ci moom ak mboolem ay sahabaam ñoo ngi leen di nuyoo lislaam nuyoo boo xam ne suñ si ni mën naa wuutu bépp nuyoo te benn nuyoo mënu koo wuutu muy jàmm ak barke ak yërmande yàlla ko suñu borom wisaare ci mboole seen di sant sunu borom bi nga xam si ni moo dëlee dige tere tëkkoo te loolu kenn ku nekk ci ñun war koo bàyyi xel li la sunu borom digal nga taxaw ca tem waaye lim la tere it kenn du la ca seen loolu mooy al imtaalu awaamiri wajtinaabul manaahi waaye loolu lépp nag la la cay mën a dimbali fon nangu mooy ragal yàlla ba tax na ñu ngi ci suñu bopp di leen soññi ci ak ragal yàlla toujours ma koy wax ragal yàlla mooy moom la nit ki mën a làmboo rek diggam ak boroomam lépp mën a dox sans témoignage waaye su fekkee looy jëf su digg sa borom wala su digg sa morom te foo boo ragal yàlla jiital ci rek jëf jooju mën naa am naxas ndax foo loo ragal doxale seen diggante sa digg kooka moo tax mu ne ittaqullah wa xuzu itrakum min aadaikum nan ragal yàlla waaye mooy tondiku nag suñuy noonu nag buñ ko waxee jàpp nga ne nit ki dëgg la ci noonu yi la waaye mën ngaa jàpp ne mooy sa noom dëgg-dëgg waaye wa aadaikum anfusukum allati bayna junubikum li gën a nekk noonu nit ki mooy bakkanam bii première noonu nit ki mën naa noonu moroomum nitam waaye première noonu nit ki moom mooy bakkanam sa bakkan bii nag moom ngay jëkk a def am noonu ba noppi di ko bàyyi xel fu mu la nar a tàbbal lu jooy ak ndigal wala mun la caa tàbbal nga am ci bakkan doo nga tax nga xam ne noonu taxaw na taxawaayu noonu nga daal koy moyandiku ndax duniyaa àddina ji kat xasiyatul amal lu gàttu jéegalo te it li ci nekk ci ay bagage wala ay neex-neex wala lu mën a doon ak woru rek la da ngay jàpp lu am solo la nga koy séentoo ko bëgg waaye bi boo sa jotee rek xam ni amul solo ndax li ma la koy misaale mooy tey yaa ngi ne amoo dara yaa ngi xalaat naa su ma amoon ay milliards wala su ma amoon ay millions waaye fi ne boo amoon ay milliards kese dong sax daal di bëgg ay millions kese bëgg milliards kon loolu moo lay xamal ni la kon addina lu ñàkk solo li fi nekkit ak wor rek la te loolu Sëriñ Sàmba radiyallaahu taala daan na ko wax ci bëgg ak nit ki nee na nit ki de soo ko mayeen ñaari xuri wurus sax dina sàkku ko ñetteel muy doomu aadama biiram bi dara jomb ko lu dul xotti biir suuf rek daal ko ci suuf loolu dong koy doy man kon sunu moom dañoo bindee méwét ak ay bëgg-bëgg te looy bëgg wala nga koy méwét boo ko amee rek daal di sàkkuwaat la ca kanam addina demee noonu kon fasrifu himakum an saratiha allati kal adam kon suñu yitte yi nan ko soppi ci rafeti addina yi jàppe ko ni lu ñàkk te jublu ci suñu borom mi nga xamante ne suñu awlaa bikum tafuusu bi na'iimil muqiim moo gën a yeyoo ci ñu jublu ko waaye moo gën a yeyoo it ci ñu jaamu ko ndax su ko defee day xéewalam yooyee dana sax texeem googe dana sax si ñun ndax alasi aadahu li awliyaahi ndax xéewalam yooyu ak saxu xéewalam yooyu moom la daloon wala yéen jiitu woon waaye suñ ko defee it danañ mucc min al asaabil muqiimi allati u'ida lil mu'ridin danañ mucc ci mbugal la ma nga xamante ne si ne gaaral na ko ñi nga xam si ni ñooy way sellee di ya gaaral na ko ñi nga xamante ne si ni ñooy way tooñ ya mbokk yi inna dunya qad aasanat bi insiraafi wa ra'yin addina si de boo koy xool dafa mel ni daanaka rek laxas na te man ragay jeexam nag ajoowul ñu la koy wax fala taxtaaju ila burhanin wala dalil ëjul aw lay ëjul ab tegtal ndax kenn ku nekk ci ñun démb wala tey rek ñukk loo gis wala loo dégg loo xam ne si ni doy na la dëgg ci tegtal doo nga jeexub àddina mu su fekkee noonu la demee nag
fal ahmahu mal malakatu ki nga xam si ne dafa dofee nag moom danaa nërëm ci biir addina rek jàppee ko loo xam ne lu ju jeex la fastaxala bi ma fiha min aqirin wa jalil addina ju xeebo yu ju màggadi yii ki defee da koy daj naan ci nërëm rek jàpp ne moom du fi jóge ba mukk su boobaa nag kookee la waraangee di gën a yomb mu ne ki am xel nag mooy ki nga xam si da koy dëddu wàcc ko ci ginnaaw a ginnaaw dëddu gi nag tekkuwul ni doo lekk doo naan tekkuwul ni xéew yi fi suñu borom def doo ko xéewloo doo dëkk ci kër yu rafet yi doo am ci soxna yu rafet yi doo am ci oto yu rafet déedéet loolu du dëddu adduna dëddu adduna du sori sagar dëddu adduna ci xol lay nekk bëgg adduna ak dëddu ko ci xol lay nekk ci misaal rek soo ni nga xamee ne bëgg nga adduna ndigle suñu borom fu mu taxawee rek nga nekk ci mbirum adduna digle suñu borom yooyee nga bàyyi ko fi nekk ci kër adduna jooyee loolu rek mooy bëgg adduna masalan tey waxtu julli jotoon nga nekk di lijjanti loo xam si adduna kese lay yem au lieu que nga nekk fa kupp dem julli ji defoo ko xanaa nga nekk ci ba waxtu julli passé loolu mooy bëgg adduna waaye tekkuwul ci sol yére yu rafet wala dëkkee fu rafet wala nangam loolu xéewal yi la sunu borom jox la ñu war koo xéewloo munta ñàkk ñu xéewloo ko kon nit ki su fekkee bañ na àddina war ko day bu xëyee day jàpp du yendu bu fanaan bu yendoo mu jàpp ni du fanaan loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala xam waxoon na ne doon na ko laaj te mag ña ci njëriñam ni leen ba yéen a ngi gëf fàttaliku dee yéen a ngi koy bàyyi xel ñu ne ko waaw de Mbàkke muy nu ñu koy fàttalikoo ñu de comme ni mu wax nii buñ xëyee jàpp na duñ yendu buñ yéen a jàpp na duñ fanaan sëriñ bi nii na loolu de baax na lool waaye su fekkee noonu ngeen koy jàpp de mën na leen a bett ñu ne Mbàkke buñ ko mënoon a xam day dana baax mun leen dee ni nga koy fàttalikoo da ngay sonnoo gi bu génnee da ngay jàpp ne du delluwaat loolu moom moo gën a gaaw kon sonnoo gi rek fi mu toll fii nga taxaw di noyyi rek jàpp da ngay jàpp ne noo gi du desuwaat ci yow kooku moom boo koy def moom kon da nga war a sax kii xëy jàpp ni sax rafet njort ni mën naa yenn loolu sëriñ bi wax ne am si kon nit ki nu mu gën a fàttaliku dee rek moo gën ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam da ko amaloon solo ba bu mu mosaan tagg nit ci kanamam ak ragal yàlla ak ñi mën a jaamu yàlla yëpp day laaj nu mu def ak fàttaliku dee ñu ne ay la yéwén moom kër nag dee nag moom fu ñu koy waxtaanee sax du fa nekk mu ne kon kooku fa ngeen ko teg nekk fa kon nit ki waxtu mu ne day foog dee teg ci kanamam xam ni bu yendoo mën naa bañ a fan wala bu fanaanee wala mën naa bañ a yendu wala ni ko sëriñ bi waxee sax noom ngi bu génnee mu jàpp ni du delluwaat moo tax mu ne kon isa xaala fiya sanna annahu la yabit waaye isa baata sanna annahu la yaqim su ko def kookee nag yuwaasibu ala sunnati wa yulaasim kooku moom day taxoog tem ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye taxoog tem ci digle sunu borom yi su ko defee day teet lépp luy biddaa lépp luy réer ak lépp loo xamante ne si luy siiw loo xamante ne mën na koo sànq da koy bàyyi rawatina nag ci jamono jii nga xamante ne si ni werante beeg puugarante beeg ëpplante bi ci la nekk kooku ku ci nekk rek jamono mën na laa sànq ba la dox sa diggante sa borom wala la dox sa diggante sa morom yi jaam ci nga yéwénal ko doo ko def te suñu wax ne alquran laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana defal naa leen seen yonent sallallahu alayhi wasallam muy seen royteef liman kaana yarjullah képp koo xam ne nekk nga di yaakaar yërmande yàlla ak bis pénc mu del waxte wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu lépp loo xam si yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi na leen ko na ngeen ta jàpp waaye wa ma nahaakum anhu fantahu lépp loo xam si tere na leen ko bàyyi kon yàlla na suñu borom dëpp la ñu bokk ci ñi nga xamante ne si ni dañuy xaymem sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko topp waqafna wa iyyakum bima raqabakum fiina nabiyul mustafa al karim waaye waksuru min salaati alayhi wa taslim waaye ñu bokk ñi nga xam suñu boom dana lu wërsëgeel waxtu wu nekk suñu lam yi di jóg di tudd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax toujours ma koy wax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day barkeel ak dund en même temps ki ci saxit suñu boom da koy day yombal day jàppandal ay xéewalam kon daa ñuy soññ suñu bopp di leen soññi ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla gi gën a góorgóorlu bu baax a baax suñu diggoog suñu borom waaye gën a góorgóorlu bu baax a baax it suñu duggal suñu morom tam mooy tonte àq yi tey dimbalante tey jaamu yàlla bu baax a baax ñi ñaan suñu borom musal nu te musal leen jéggal nu ci jéggal leen ci suturaal nu ci suturaal leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu